mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokki taalibe bi yëpp mën see jëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe bi li nga xamee ne noonu la ko sëriñ bu baaxoo taxawoo rek ñu sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Moustapha ñu di ko ñaanal bu baax doon ko wér ci taxawaayam bi nga xam ne da ko baaxoo taxawee ak ma jëf muy liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey sëriñ bi si barab ak mu di nekk ñaan yi nga xam ne moom lañ koy defal ñu di ko yeesalaat di ko jàngal alxuraan ji ak xasida ndax sëriñ bi daf daan wax ne alxuraan ak xasida lu mu gën a bare rek moo gën loolu moo tax sëriñ bi liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko ciy liggéeyam waxtu bu nekk rek ak yitte yu mu ko mën a fekk day bàyyi lépp ñëw ànd ak njaboot bi ak taalibe yi ñu ñëw fii yeesalaat ñaan yi nga xam ne moom la ñu defal sëriñ bi kon dañuy ñaan yi nga xam ne moom lañ fi doon ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangu te jotale ci sëriñ bi te làmb yi mboolem mbokkam yam mbokkal nekk ci barsàq yëpp waaye sëriñ bi itam ni mu ko baaxoo def saa bu ñu jàngi alxuraan bi ak xasida yi ba noppi dafa am ay ñam yoo xam ne naka jëkk day wax ne nañ koy toppatoo di ko indi fii ci barab bi moom sëriñ bi benn mu def ko wala kenn ci mbokk yi wala kenn ci taalibe yi mu mel ne nag tey sëriñ bi ki nga xam ne moom la jël ndigal li jox ko ñu ngi sëriñ Koso moom sëriñ Modou Kara Sarsara moom sëriñ Koso Sulo moom la sëriñ bi joxoon ndigal mu toppatoo xéewal yi indi ko moom ci boppam moo ko toppatoo boppam moo ko indi boppam ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal jàpp naa ne bu ko sëriñ Modou Kara xëye teewee ak sëriñ Sóora mi ak sëriñ Baye Cheikh Samb danañ ko fi mën a teewal kon nag sëriñ bi ni mu ko baaxoo defee day wax ne waxtu wu nekk rek liggéey bii képp ku ko def nañ ko xool seere ko waaye sant ko gërëm ko ñaanal ko yàlla itam kon sëriñ Koso sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax moom sax daf maa xamal léegi ne ma liggéey bi mu doon defal sëriñ bi buñ ko boole ci li nga xam ne buñ ko defee dañ koy sant ndax moom nee na loolu du ci wàllam nee na moom def ko rek mooy wàllam te it loolu naka jekk li sëriñ bi nekk it noonu la doon doxee moom noonu la doon ànd ak moom daa ko jege ak di ko wétti li waxtu bu nekk saa boo gëstoo rek gis sëriñ Koso mu toog ci wetu sëriñ bi sëriñ bi jigéen itam bi sëriñ bi sosee liggéey bii dugal ko ci biir liggéey bi itam waxtu bu nekk da ci soññi sëriñ bi ba ci yaakaar naa ajjuma ji sax moom ci boppam moo soññaat sëriñ bi di ko soññ ci jox gi ko ci sëriñ bi daan jox ndigal bu yeesalaat ko ci moom te loolu ku ne xam ne ci màggalu Sarsara lañ jógee ak xat-xat yéen jànkonteel yëpp waaye teewut lu coono yi bari rek day wax ne liggéey bi nga xam ne moom sëriñ bi xas ko dugal ko ci day bëgg waxtu wu nekk mu di ko defee li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee kon nee na def na lépp addiyee sëriñ bi faab sa di ñaan yàlla bu ko joxee addiyee sëriñ bi ba pare muy ñaan yàlla sëriñ bi nangul ko te làqal ko fu yàq yëpp moom mbokki taalibe yi ñu ko àndal yëpp kon sëriñ Koso sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di jël cant boobu di ko jaarale ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk te nga ànd ak ñoom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy siyaar mu mel ne itam sëriñ bi li mu ci jublu mooy ñu liggéeyal sëriñ bi rek mooy sëriñ bi ku ne kenn ku ne ci ñun am na fu mu la féete am na fu lu mu la taxawoo kon nag buñ ko gisatu ci suñuy bët itam nañ jàpp ne sëriñ bi moom mu ngi ñuy gis kon liggéey bii ñu koy liggéeyal yëpp lu néew ak mu bari rek nañ xam ne sëriñ bi mu ngi koy gis te dañuy ñaan yàlla jotale ko ci yii bi te bu ko nangoo yii woowu yëpp day dellu si waat ci ñun kon kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ne lu mu gàtt rek nañ ko yëkkati jëmale ko ci sëriñ Koso sant ko ci pëstéefam ak taxawaayam bu baax ci digganteem ak sëriñ Moustapha sa ci loo xam ne buñ ko waxutoon nit yaakaar naa ñëpp danañ ko xaar kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan yàlla ñu yàgg koo ànd te yàgg koo taxawee ndax ku ne xam ne ne ajjumay tey ji mooy ajjuma ji mujj ci weeru koor te sëriñ bi bu mu ñëwee bayti ak tey bii mooy ñeenteelu atam ci barab jàpp naa ne ajjuma ji di ñëw di dellusiwaat ci lañ tàmbali woon liggéey bi kon dañuy ñaan ñu yàgg koo ànd rek di ko taxaw di ko liggéeyal sëriñ bi ba keroog ñu koy fekk te lépp luñ ci def rek suñu borom nangul na ko ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh